waaw moo nekk nii sama rajo. te nee na moom mooy télévision Thiénaba TV sëriñ bi ban télévision mooy sa télé. xanaa Thiénaba TV jeex na man boo ma bëgg Alpha fii ne boo nee Thiénaba TV rek ma génn adduna sépp a ngi may déglu Alpha bismillah Thiénaba TV boo naa Thiénaba TV rek ma génn. nee na booy xool ci YouTube bi ni Thiénaba TV rek daal di gis Baye Assane ak waxtaanam yi jekki kaar ak turu yàlla yi muy joxe ak ñaan yi fa tabaarakallah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi sant yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV El Hadji Pape Mor Gueye mu Ibnu Mouhayib mi nga xam ne moom la mag ñi jël téere bi teg ko ci loxoom yàlla def 1985 ba 2025 muy ñeent fukki at yoo xam ni mu ngi toog ci buntu jumaa ji bu gàmmu jotee di jàng téere Ibnu Mouhayib bi am na nag ay nit yoo xam ni seq nañoo ak El Hadji Pape Mor Gueye ku ci mel ni soxna Fatou Thioune dëkk Tëngéej waaye yàlla def mu ñëw ren ci gàmmu Thiénaba moom la ñuy dem déglu ko mu jékkate ay seede jëmale ko ci El Hadji Pape Mor Gueye ñu dellu si waat. asalaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi lay nuyu Gueye. di la siyaar. ci sa dëkk bu tedd bi nga xam ne yàlla dafa mu fi indi tey. dëkku sunna ak dëkku sariya. yàgg naa bëgg a ñëw nag. waaye nag yàlla lu mu dogalul heure bu ko dogalee rek ci reem mu ñëw fi na ñëw mbégte ak ñëw bànneex yàlla dogal na ci kàttanam sa mag dugg sama kër takk fa sama doom mu bëgg a yàgg tuuti nag yàlla na gën yàgg mais na mu ñëwee woon sama kër di jël sama doom di ko labat ba léegi loolu moo nekk ci moom nit ku am diine la nit ku am ngor la borom kër la goo xam ni bu yegsee ci kër gi njaboot gi yëpp ay kontaan xam nga njaboot jàmm rek la bëgg mais lépp ngi ci Pape yàlla mi dogal nag bi indi ko suma kër dama koy sant yàlla soxnaam daf fi jógee dem di siyaare Cheikh Ahmed Tidiane sëñ Fadou Talan mu yegg ba ca rawdu Cheikh Ahmed Tidiane bi woo ma téléphone ma ne ko ñaan fa jëkkër bi am diine te yàlla may la njaboot mais seex nangu na kon seex moo day noonu ndax Pape mii man daal li ma xam ci moom mooy nitu diine la bëtu bànneex man jullit laa nag te it doomu soxna laa kon su ma yàlla boole ku mel ni Pape te lu jëm ci yàlla garaat bu mu fa am rek damay ñaan mu yokku mais du ma ci def lu bég ndax yombul yoon wi ma aw ba yegg si fii yombul de ndax dafa am lu bari lu koy pakkatal mu dóoranteeg loolu ba jàll wuti ku dul yàlla loolu nag yombul Gueye kon du ma def nag loolu kontaan bi ma duggee Thiénaba ba léegi dama wax suma sët bi ne leen dinañ jàpp di julli dëkk ba fu mu suma yàlla mosoo faa jëw mosoo faa wax lu bon mun na am loo ñaan yàlla nangu ko Thiénaba bi gii nitu Thiénaba bi diina la sariya la ak sunna ñii laa ko wax sànq dem leen ngeen jàpp te bu leen fi manqué waxtu bi ba ngeen di dem kon kay am na lu ma fi yaakaar xanaa ñaan yàlla lii ma fekk rek mu sax yàlla bu dara yàqu di kontaan nag gi kontaan kenn mënu ko passé di ñaan télévision bi yal na yàlla jëmee ko kanam te yow mi nga xam ne am nga fa cër bi yokku mi nga àndal ñoom tamit yàlla yokku leen dëggal seen taxawaay déwén yu bari nag ñëw fi te ñu ñëwee neneen nag bëgg naa téye Thiénaba man mii taaliba si Alaaji Dramé la waaw mais nag bëgg naa ni ma toogee ci ëttu si Alaaji Dramé ba mun ma ko toogee fii de waaye dana am lu may sàcc pour fii yàlla bu yoon yem ci benn. waaleykum salaam El Hadji Pape Mor Gueye ñu ngi lay ziar baax di la ndokkeel ci ñeent fukki at yi di jaajëfal tam téléspectateurs yi ñu dalal la bisimilah nga toog bu ko defee ñu fekk waxtaan bi sant yàlla bu baax Gueye sant yàlla macha allah. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi sant yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV nuyoo bi ñu jiital ci le khalife général de Thiénaba Baye Serigne Assane Seck
di ko ñaanal yàlla na yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote jaar ci moom nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi dinañ wàccaat fii ci Thiénaba tamit nuyu njabootam jiital ci imaamu ratib bu Thiénaba ak imaam yi mu àndal ci liggéey bi waaye mu jottaleel ñu nuyoo bi imaam yi nekk ci réew mi yëpp nuyu tamit sëriñ Alsane Ñaana Seck chef de village ak chef de quartier yeeg chef de village yi nga xam ni yàlla def na ñu ngi ànd ak ñun ci Thiénaba TV di nuyu monsieur le maire premier magistrat de la commune ak way politique yi nga xam ne ñoo nekk ci Thiénaba yëpp nuyu monsieur le sous-préfet ba ci son excellence le président Diomaye Diakhar Faye macha allah di monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko nuyu di nuyu waa réew mi waaye di nuyu tamit macha allah téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne ñoo ànd ak Thiénaba TV saa su nekk tey ñu ngi fii ci bisu gàmmu macha allah war a def ak yéen émission spéciale boo xam ni El Hadji Pape Mor Gueye lañ koy defal El Hadji Pape Mor Gueye nag bu ñu ko waxee xel yi dina dem ci téere Ibnu Muhayb bi waaye xel yi dina dem ci taxawaay yi nga xam ni moom la am ci wetu Baye Cheikhou Thiénaba am ko ci wetu kilifa yi waaye yàgg koo am ci pencim Thiénaba macha allah ñu war a nag ñëw waxtaan ak yéen bokk ak yéen waxtaan wi El Hadji Pape Mor dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi bu ko defee rek ñu mën a dugg ci waxtaan wi. waa Serigne Ndiame kon dañuy wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam. nu ngi leen di nuyu. di am mbégte ci teewaay bi ngeen fi teew ci kër gi fii. pour ñëw ñu waxtaane li nga xam ne ñoo ko bokk fa tabaarakallah ñuy ñaan suñu borom rek mu ubbi suñu dënn yi ubbi suñu xel yi ba nital ñu li nga xam ne lépp moom la ñuy waxtaane mais balaa boobu rek nga may ñu nuyu suñu sëriñ ñun ñëpp sëriñ Thiénaba Baye sëriñ Xasan Seck ñu nuyu ko ziar ko ndokkeel ko ci gàmmu gi te ndokkeel itam mboolem xalif généraux yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day koo xam ni ñëpp a ko bokk fi mu ne semaine bi yëpp wala boog ba weer wi teroo ba léegi foo jaar rek ci Sénégal ak fu mu mën a doon ruq yi lu mu ruqe li ngay dégg mooy ñuy bàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bàkk yàlla ci nguuram gi kon dañuy nuyu Serigne Thiénaba nuyu njabootu maam Seydil Mujahid maam Ahmadou Ndak Seck yëpp nuyu sama bàjjen Khady Gueye mi nga xam ne fa tabarakallahu mooy doomu tafsir maam Mor Gueye mi nga xam ni mooy sunu lépp fa tabarakallahu di nuyu njaboot gi di la nuyu nag sëñ Ndiame bu baax a baax di la yónnee nuyoo ci waa kër gi yëpp di la nuyoo yónnee nuyoo itam ci fa tabarakallahu dëkk bi di toftal nag sunuy nuyoo ci nuyoo bi nga def fa tabarakallahu xanaa rek di ñaanal adduna bi yëpp yal na yàlla dolli fi jàmm yal na yàlla def fi sutura suñu duggee ci gàmm gi yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin lépp loo xam ne rek fa tabarakallahu réew maa ngi ko doon tawat wala adduna bi di ko tawat yàlla def ci tawfiq wéral feebar yi saafara jàngoro yi yàlla na ko yàlla defal ci barke sallallahu alayhi wa sallam amin ya rabbi sëriñ Ndiame amin ya rabbal alamin kon ñu ngi lay delloo di la fay nuyoo ci turu téléspectateurs yi nga jàkkaarlool waaye turu Thiénaba équipe bu Thiénaba TV di amaat mbégte nag di ñëwaat ak yéen di dalal El Hadji Pape Mor Gueye macha allah fàttali tuuti rek ni ñu ngi koy def ci bisu gàmmu Thiénaba gàmmu nag mooy bis ba nga xam ni moom la maam Ahmadou Ndak Seck tànnoon ca bis ya wax naa ni ci ay émission yu bari ma ni bis ba mu dëddoo Thiénaba Kajoor en 1871 dem wuy ji woote ba ca maam Cheikhou bu jàppoon bis boobu ni bis boobu lay woote nit ñi wuy si ko ndax bu boobaa dafay jaadu waaye bisu 11 février 1875 muy Samba Sadio tamit bu ko jàppoon woote ci bu boobaa dafay jaadu nga topp ko ay bis yu bari yoo xam ne maam Ahmadou Ndak amoon na ko ba ci 1882 bis bi mu sampe Thiénaba bu ko woote woon tamit ni dama koy feete bu boobaa dafay jaadu waaye yooyu yëpp nag mu teg ko fa daan ni bisu guddib juddug Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam bis boobu laay woote muy bis bi nga xam ni mooy bis bi maam Ahmadou Ndak di woo taalibe yi woo mbokk yi woo mboolem jullit yëpp ñu war cee jàng alquranul karim war cee sikkar macha allah baatu laa ilaha illallah waaye war cee jàng Ibnu Muhayb boobu nag mag ci fii ñu toog dañ koo jël teg ko ci loxol El Hadji Pape Mor Gueye 1885 El Hadji Pape Mor ba 2025 muy ñeent fukki at yoo xam ni macha allah yaa ngi toog ci buntu jumaa ji di jàng Ibnu Muhayb tey foofu laay commencé waxtaan wi bu ko defee nag ñu doog a dugg ci yenn détails yi tey bi nga toogee nit ñi di ko wax di ko stati di ko publier di ko waajal ban sentiment nga ci am. waa xanaa rek Ndiame sentiment wu sant yàlla. ndax itam su fekkee
yàlla daf laa dénk benn mission nga am ci confirmation parce que confirmation bi mooy su fekkoon benn xalifa rek laa ko àndal mu dem xalifa ba ca topp am lu mu xeeboon ci li nuy def mu ñëw mu jël keneen teg ko fi comme li ma waxoon Baye Cheikh Ahmed Tidiane newoon naa ko koo tànn ma topp ci ginnaawam awu ko te loolu moo dëgg ci man dëgg la waaw yàlla dimbali la nga ñëw ñu installé la ci mujjuk xilaafuk Serigne Alpha Mamadou Seck ci 3 ans yu mujj yi ñu installé la installation boo xam ni baatin moo ca lalu parce que ñetti at jiitu na ko yoo xam ni mag ñi dañ may jël si fugu jeunesse ak bëgg daayira yi waaw taxoon may ñaan di am ngant ñu di ma ko may ci seen masla ba ci ñetteelu année bi ma soog a dem bi may dem itam condition yi ma demee woon mooy toog fa 1h30 maximum doog a demaat ci tànt delluwaat ci tànt yi wante mag mi ma doon jël si dafay koo xam ni tout le temps su may nettali histoire bi nii sama xel day nekk ci discours sëñ Ibrahima Seck ba Ibrahima Seck waxoon na ci benn gàmmu mu ni taalibe bi de waay des fois da ngay téye ci loxoom di ko xëcc di yóbbu muy bañ ngay xëcc di dir rek moom ba ni ko dëwu biir iliyee na macha allah mu ni su ma xamoon ni lii nga may yóbbu coow li du bari dinaa teel a nangu waaw dinaa teel a nangu loolu la sama xel dem parce que tey li ma xam ak li ma dund ak li ma xam ci téere bi lu mu def ci man ci zahir nag ak ci baatin su fekkoon lu ma teel a xam la kon première année bi ñu ma jël si ci laay dem mais mag mi nga xam ne xamoon na fi mu ma jëmee waaw jaraloon na ko lu nekk moo tax découragé wul woon alors bi ma waxee ak moom mag moomu muy góor gi imam Modou Ndiaye ñing macha allah papay Serigne Kang ñing papay fa tabarakallah président Abdou ñing ak ñoom Ndiasse fa tabarakallah ba ci Souleymane ñing borom xaas ma koy sant nag Souleymane di sëtam waaw di sëtam fa tabarakallah di sëtam ma di ko sant bu baax ndax tafu gu mu tafu ci man dëgg la ak bëgg gu ma bëgg léegi rek la ma mujjee yónnee ay teraanga fa tabarakallah daaw ba ren dàll bu ma sol ci gàmmu moom moo ma koy jëndal fa tabarakallah te xam na ni am naa lu ma jënde dàll mais teraanga lay def alors kooku bi ma demee pour 1h30 bi ma ñëwee mu jox ma micro bi njàmmee ma commencé jàng ndekete jël na catu mbubbam waaw ak sama catu mbubbu boole ko takk ko parce que bi ma ñëwee mi ngi ma installé ci wetu ndeyjooram waaw kon su ma toogee ci ndeyjooram ni moom sama gauche mooy tafu ci moom mooy ndeyjooram mais dafa boole sama ñaari yére yi ak yéreem takk ko daal di ciy toog may jàng di jàng di xool sama heure ba heure bi ma waroon dem daayira bi jot tant ba sikar si jot ma ne ko góor gi man nag léegi heure bi jot na sama xel nag dafa nekk ci dem mu daal di koy génne daal la koy woon daal di ma koy woon ni ma sëñ Mor lii de boo ko mënee fecci fecci ko ma xam ne loolu mënu ma ko tekki parce que pas-pasu mag la lam ca fasaale moom moo ko xam ca laa tooge nag wàkkirlu boobu ba léegi sëñ Ndiamé xalifa bu ñëw beesalaatal ñu ndigal li nga xam ne moom la ñu am muy wëy ak ñun ba ci Baye As bi mu ñëwee mu yeesalaat ndigal li fa tabarakallah nu ciy sant yàlla nag bu baax ndax wax naa ni loolu rek jar na sant yàlla maanaam beesal gi ko xalifa yi ñëw di beesal parce que Baye Serigne Mamadou Seck bi mu ñëwee daf koo beesal Baye Serigne Ousseynou Khoudia bi mu ñëwee daf koo beesal Baye Serigne Ousseynou Xaar bi mu ñëwee daf koo beesal Baye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck bi mu ñëwee daf koo beesal Baye Abdourahim daf koo beesal Baye As mi daf koo beesal loolu dafa jar sant yàlla parce que loolu say kilifa da ngay xam ni li nga tegu ñoom gis nañ ni lii mën nga koo téye te yor nga ko te amal nga ko fayda ba ca des mooy mission bi yàlla dimbali na ma ba man wóor na ma ni man tey sama mission wax dëgg yàlla matal naa ko parce que foo dem ci àdduna bi xale yi bëgg nañ téere bi xale yi jàng nañ téere bi xale yi mën nañ téere yi fii ba man bi ma dem Italie ànduma kenn ku ma aw te fu ma toog jàng Ibnu Muhayib ñu aw la ñu aw ba kon loolu sant yàlla la kon nag
luñ ci am ci téere bi yàlla nañ ko bokk ak jaami yàlla yi nuy gërëmaat mag ñi nga xam ni ñooñu fàggul loolu Ndiamé daal 40 ans yi loolu laa ci mun a wax fa tabarakallah macha allah 40 ans yi xam naa li ñu ciy dolli mooy fàttali ñu tuuti jamono boobu 1985 nga xam ne ci xilaaf ak Baye Alpha Mamadou la yan mag nga ñuy fàttali ni ñoom ñoo ko bokkoon noonu ak Baye Modou Ndiaye ñing te nga fekkoon leen fa waa xam nga man toujours sax ci téere bi ndeysaan dañuy am fàttaliku parce que Baye Modou Ndiaye ñing daf daan toog ci téere bi waaye lu ko jiitu xam nga sama nijaay Jóob Baaba waaw ci ñi ko daan jàng la mais nag jàng doowuma ak moom waaw wante yàlla dogal na Baye Modou Ndiaye ñing moom ci boppam jàngandoo nañu téere bi Baye Makumba Cissé jàngandoo nañ téere bi ci lu néew nag parce que yenn at yu mujj yi ci Baye Alpha bu dee benn at peut-être jàngandoo nañ ko mais yeneen ñaari at yi bu may jàng day toog jàkkaarloog man maa ngi wax sax toujours ni gàgganti na ma ci ay baat yoo xam ni waaw ba léegi bu ma fa àggee damay gis ni Baye Makumba sa xel day dem bi ma day dem ci moom parce que bi may jàng ma nga toog fee daal di ma jadaahuma daal di may gàgganti yooyu yëpp ba léegi bu may jàng at mu nekk ba ma fa tolloo dama koy ñaanal yàlla yàlla dolli yërmandeem donc moom bokkoon na ci itam damay fàtte Baye Njëri Cuun Baye Njëri Cuun itam waaw lii maa ngi koy seedeel sëñ Góora Seck sa xarit imam bu Baye Ousseynou sëñ Góora Baye Njëri ba léegi am na benn bayit boo xam ne moom itam suñ ci àggee dañuy wàcce suñu baat dañ koy jàng ni ko Baye Njëri daan jànge loolu nit ñi duñu comprendre sax mais dañuy xoolante ñu ni Baye Njëri ñu daal di jàng bayit bi comme ni ko Baye Njëri daan jànge su jàllee ñu continuer waat ñun ci suñu rythme moom bokkoon na ci am na benn góor bu dëkkoon Gollam moom itam damay fàtte turam imam Puy moom itam ci mag ñooñu la bokkoon ci instant boobu ay mag la ñu woon ñoom mais bul fàtte ni itam am na ay ñoo xamante ni du ñu woon ay mag du ñu woon ay xale mais ñu ngi ci woon mais ñi ngi woon ci biir comme kooku Baye Kaang ñing waaw ci la bokkoon Baye Omar Ñang ci la bokkoon Baye Omar Ñang mi waaw ci la bokkoon donc léegi yaakaar naa mu ngi ñëw wala ba léegi nag xëy na ak responsabilité yi ak toogaay bi xam nga mag day metti waaw toogaayu Ibnu Mayib dafa metti parce que ci suuf ngay toog da ngay lem say tànk Ndiamé lu metti la waaw jàng Ibnu Mayib ci guddi gàmmu lu metti la parce que bokkul ak jàng ko feneen parce que boo ko dee jàng feneen mën ngaa limiter li ngay jàng mais li par force da nga koy jàng ba mu jeex la waaw moo tax aw sas la woo xam ne sas wi da nga koy bay alaakulli aalin ba mu jeex waaw loolu tax mu metti amul tappale amul jël parce que ñimewuñ koo jël amul benn bayit bu ñu ñimee jël bayit bi sax boo ko jàngee sax sa làmmiñ rëcc la ba nga yëg ni sax yàq nga ci baat da ngay répété waat bayit koy baamuwaat pour que soo àggalee soo ne mag ñi àggal naa ñu xam ne àggal nga téere bi te mbay mi it set na donc noonu lañ koy liggéeyee fa tabaaraka macha allah fi may dugg mooy olof day wax ni ku yokkul yaa wàññi ma koy wax lu bari ci yenn ci émission yi ngir wone mag ñi ni ñu séddale woon yenn yi ci penc mi dinaa génn tuuti gàmmu yenn saa yi julli it dañuy gis da ngay nekk ci wetu xalifa bi am yoo xam ni da nga koy taxawu buñ delluwaatee ginnaaw ci recherche bàyyee daan ko taxawu ba ca maam ya est-ce que gàmmu gi ni nga koy taxawoo nii loo doon la ci baay wala loo doon ci maam la wala loo xam ni yow sab jagleel la yaa yokk ci loolu ndax ku yokkul yaa wàññi nag waaw xam nga laaj bu xaw a compliqué waaw non compliqué wul sax compliqué wul Ndiamé parce que su dee ni damaa doore ci man nga xam ni ndax dañuy laaj sama papa da doon jàng Ibnu Mayib wala sama maam da doon jàng Ibnu Mayib yooyu suñ koy laajtee wala sama benn papa ci papa yi mun naa la wax ne la peut-être déedéet loolu laa lay wax su dee taxawaay ci kër gi ay taxawaay yu mat sëkk ci kër gi ci penc mi ci diine ji ci lépp dafa doore ci suñu maam Mor Gueye ndax xam nga ne suñu maam Mor Gueye moo téyeloon lépp maam Momar Talla Seck fa tabarakallah ba maam Momar Talla Seck sax doon wax yenn mu xaddam yi di leen jàjj ci sama maam dëgg la buñ ko bëggee traité beneen façon mun leen kii mooy man moom mooy man maay moom mooy man am na ñu ci doon demal bëgg ubbi gémmiñam génne làmmiñam ni leen sama làmmiñ wii moo nekk ci biir gémmiñu Tafsir Mor Gueye noonu la ko daan waxee loolu mooy lu mu wax man la maa ko wax na ngeen ko traité
comme ni ngeen may traité na ngeen ko jàppee comme ni ngeen ma jàppee fu mu dem maa ko fa yebal lu mu wax maa ko waxloo lu mu def maa ko defloo kon nekkuloon ku ñuy war a limité ak di ko jaaji ci diine ji kon sama maam Mor ci yëf yi ci moom la commencé sama baay Alaaji Taala Gueye defe naa ne digganteem ak Serigne Ibrahima Seck waxuma la sax mbokk gi mais taxawaay bi mu ko taxaw nga xam ni lu sëñ Ibrahima masaan junju xam na ko kon xam nga ni sëñ Taala Gueye bu dee taxawaay rek ci la yam dëgg la waaye nag dañuy sant yàlla comme na Baye Ndiame sante woon yàlla bi ma koy laaj waaw ma naan ko Baye Ndiame dégg naa man sama maam ay ñetti fan rek waaw nga xam yàlla waaw mu ne ma waaye nag yàlla dimbali na ko waaw moom fay na ko moom Baye Ndiame waaw Baye Ndiame daal di may tontu lii may bëgg a wax man maa ni Baye Ndiame waaw Baye Ndiame dégg naa sama maam moom ñetti fan rek mu xamal la yàlla waaw mu daan ne ma waaw waaye yàlla fay na ko ndax jur na doom yoo xam ne ñetti waxtu ñu xamal la yàlla waaw kon damay wax ni ñoom yàlla fay na leen parce que kër gi sama mennum papa kese waaw moo fi daan génne di taxaw diine ji waaw mais xoolal tey yow mi xoolal taxawaay bi nga taxaw jëlale naa man sama taxawaay dëgg la mais xoolal taxawaay bi nga taxaw fu ma dem ci àdduna bi ñu ne ma ana Ndiame taxawaayam jàmbaar la xale yi ni nga leen formé xoolal Souleymane xamul tey kër gi depuis 15 jours xamul luñ fi togg dëgg la xamul ndax togg nañ fi añ xamul ndax togg nañ fi reer waaw mi ngi ci pénc mi walaay di liggéey ngir kan Seydul Mujaahid Maam Ahmadou Daa Seck di liggéey ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di liggéey ngir dono bi mu doon xam ne ñun pénc mi suñu pénc la góor te lu fi rafet suñu taar la xoolu góor a mi nga xam ne fa tabaarakallaahu góor a Sarr waaw Guèye nga xam ne dafa jël ci ngëyeen jël njàmbaar ak tabeb alaaji góor a Sarr dëgg la parce que góor a ni ko yàlla binde kenn mënu ko expliquer ba bu koy ñaanal rek yàlla guddal aw fanam dëgg la te may ko wér amiin yaa rabbi xoolal njàmbaar gi nekk ci moom ak ngëm gi nekk ci moom góor a bu xisee xam ci yow que maam Amari Ndaak da nga ko xaw a cofantal tuuti rek góor a pare na ci yow waaw leer lu leer du jëflanteeg yow dara ci àdduna mu jëg masla waaw du ci masla noonu la ko yàlla binde kon nag damay wax ni sa maam Mor sama baay Taala Gueye mennum moom la woon mais yàlla fay na ko parce que ñi mu jur yëpp ñoom Moustapha xale yi ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu diine ji la ñuy noyyee ñuy ñaan yàlla rek loolu nekk continuité ba doom yi ñu jur itam shawqa bi ñu am ak mahabba bi ñu am ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam am ko ci kër gi ñoom it yàlla na ko yàlla def ci ñoom yaakaar naa ko parce que gisuñu ñu def leneen Ndiame macha allah waaw macha allah mu nekk lu am solo kon mbokku téléspectateurs yi li mooy émission spéciale bu ñu seq ak El Hadji Pape Mor Gueye bu Ibnu Mouhayib li waral loolu nag mooy ñeent fukki at yoo xam ni def na ko ci buntu jumaa ji di jàng téere Ibnu Mouhayib bi bu gàmmu Thiénaba jotee ren la ñeent fukkeelu at bi xam naa ñi ko yëg bari na waaye ñu barkeelu ci émission bi ngeen di seetaan en direct macha allah di ñaan rek yàlla def barke ci barke yonent bi gis ngeen fa ñu jógee ak moom dem sax ba gëstu ndax moom may gi nga xam ni yàlla may na ko ndax ak ndono da cee nekk waaye delloowaat ni ñu leeral ni ñu mag ñi effectivement muy maam yaag bàyyi ci pencum Thiénaba lañ nekkoon di ànd ak Seexu Thiénaba di liggéey bu rafet laaj naa ko léegi nee naa ko olof dafa wax ni ku yokkul yaa wàññi waaye Ibnu Mouhayib bi taxawaay yi moom loolu tous personnel am la moom moo ko ci yokk fekki nag na mag ña taxaw woon démb muy bàyyi ak maam ya di ko ñaanal rek yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ko nit nag du tàqamti ko lu dul rek li mu am macha allah ñu ngi lay jaajëful baax di la ñaanal gudd fan ak wér nga yàgg koo feete ci turu téléspectateurs yi ak turu spécial Thiénaba TV ndax relation bi rafet na ci turu directeur Alpha Ibrahima Sarr feneen fi may ñëwaatee Baye mooy ndono li xam nga waxtaan nañu ci mag ñi ñu ngi ko seqaloon ñu tudd ci yenn ci ay mag est-ce que du nag jaadu des fois ci bisu gàmm mag ñooñu ñu leen di fàttaliku damaa xamul 5 minutes la ñuy jël damaa xamul ci biir woy yi la ñuy waxe seen tur nit ñi déggaat ko fàttaliku ñoom sax séentuwuñ ci woon loolu mais seen i njaboot yi nga xam ne tey ñu ngi dund ak ñun dina leen soññuwaat ci ay taxawaay est-ce que idée boobu tamit ñu ngi ciy xalaat ak commission bi. waaw sëñ Ndiame xam naa yàlla nu fi yàlla bàyyi. amiin yaa rabbi. mais man maa ngi xalaat xam nga boo gisee daayira bi ma fi sosoon. nga xam ni dama ko defoon ñu tudde ko daayira Ibnu Mouhayib daayira Fawzul Azim. Ibnu Mouhayib nga xam ni. tur wi ay boroomi xam-xam. yu mag lañ ko bàyyee woon ñu saytu ko. ba tuddal ko Fawzul Azim. ñu jublu woon ci. maanaam doxantu ak téere bi. waaw
def ay caravane caravane yi ñu war ko jëkke fii ci biir Thiénaba par koñ waaw par gox par dëkk par région ba yàlla def ñu génn ko bitim réew ni ñu amee woon xalaat boobu ci biir projet boobu bokkoon na ci ñu gëstuwaat mag ñi déparé wu ma rek de ci sama liggéey boobu ma xalaatoon waaw ci ñi jàng Ibnu Way bi kese waaw mais xam nga rafet na Ndiamé jekk na tey bu subaa incha allahu bu nu fi yàlla bàyyee ñu defoon benn banderole bu mag waaw boo xam ne mag ñooñu ñëpp seen photo da ciy nekk wallaahi ñu bind seeni tur parce que archivé ko maanaam ñu bind ci banderole bi waaw def Baye Diop Baba sama nijaay Diop Baba waaw bind turam def dat année yi mu fa nekkoon waaw bind diw ba ñu àgg ñu rangale leen waaw takk ko ci suñu ginnaaw mag ñi xale yi nga xam ne dañoo ñëw te bëgg yëf yi waaw ñoom ñëpp kenn ku nekk boo jàkkaarloo kii di nga xam di nga bëgg a xam kan la waaw après di nga ko laajte di nga ci def débat di nga ci waxtaan loolu dafa am solo te dafay dekkalaat itam comme ni ma daan wax rek ci yenn waxtaan yi ma ni dafa am rôle yu bari Ndiamé mi ngi bëgg a man suux loolu sax dafay dellu ci question ba nga jógee woon sànq waaw mooy tey suñ ne tey la korité waaw par exemple ñu ne tey la korité waaw buñ ne tey la korité Serigne Ibrahima Seck dafa am fas bu mu daan war waaw fas bi xam nga du ko mu neex rek nga dem yeewi ko indi ko déedéet am na koo xam ni liggéeyam ci bisu it bi waaw mooy dem yeewi fas wi jël teg gi takk ko defar ko ba mu jekk waaw mu indi ko su ko xisee indi na waaw ci fi ñuy taxaw di xaar Serigne Ibrahima am na ñeneen ñoo xam ne ñoo war a ñëw waaw téye fas wi am na ay photo yoo xam ne di nga gis am na photo boo xam ne gis sama papa ñoom taxaw waaw am ñeneen ñum taxawal Baye Baba Ndiémé ñoom taxaw téye nii ci laab ji fa tabarakallah am na benn sijaada boo xam ni dañ koy yóbbu dànk jullikaay waaw lal ko sëriñ bi fi lay jullee sijaada boobu Ndiamé du rek at mu nekk ñu jël benn sijaada la de benn sijaada la benn der bokk laa bëgg a wax benn der la der boo xam ni it ba it lay génn der boobu dafa am benn parasol waaw li ñu naan parasol waaw boo xam ni moom lañ daan dañ koy samp mu tiim ko booba mbaar ma amagul booba mbaar mi amagul waaw loolu jamonoy sëñ Ibrahima jamonoy sëñ Alpha nangam waaw yooyu noonu parasol ba daa am ko daan téye parasol ba waaw ak der ba waaw fañ koy denc ci biir kër gu mag waaw dafa am benn famille boo xam ne bu julli jotee it jotee ñoom ñooy dem génne ko ñoo koy ŋàbb ñoo koy yóbbu installé ko ñooñu kër Ngañ Gueye la ñu dëkk ñoo koy indi waaw installé ko bu sëñ bi jullee ba pare ñoo koy dindiwaat lemaat sijaada bi buñ ko génnee ñëw bu sëriñ bi duggee ci néegam ba summeeku sol woyof ñu lalal ko ci biti noonu ci booru mbañ gàcce wi mu ñëw naafi la ñaari rakkaa soog a waxtaan ak nit ñi loolu dafa am famille bu loolu ci culture Thiénaba la bokk ci culture Thiénaba la bokk jumaa ji am na kaamil bu ñu fiy jàng waaw kaamil boobu Ndiamé am na fu muy génne waaw yaakaar naa xam nga ko xam nañ ko njabootu Maam Mundir Fay ñoom ñoo yore kaamil bi waaw ba léegi ñoom ñoo ko yore waaw parce que dafa am ñoo xam ni waaw li ñu donn dañ koy téye du ñu nangu mukk waaw mu naax saay dëgg la parasol boobu suñ ko masaan indi dànk jullikaay mais am na ay famille yu koy entouré da nga daan gis Baye Alaaji Sëriñ Diop taxaw Baye Ceem Sawaare taxaw Baye Talla Gueye taxaw famille Baye Ceem Sawaare mas naa leen woo bañ ñëw man leen lii seen dono la parce que da ngeen daan taxaw fii da leen taxaw ku fi mag nay taxaw dog yi fi nekkoon dafa am ay famille yu ko yoroon dañ ko daan séddoo ay nit ñu ko yoroon waaw nee nañ ma ci mag ñi waaw ku ci daan tukki sax da ngay ñëw ci sëñ bi xamal ko ne ko da ngay tukki ngir mu jël sa lim jox ko keneen waaw parce que Ndiamé su fekkente ne par exemple xam nga kërug diine waaw ndeysaan mook suñu kër gi moo yem waaw dafa am njël lu fiy dox waaw loo xam ne njël li bu amatul waaw bu yàggee moo moytul kër gi dina gent waaw parce que nit yàlla daf ko bind il faut mu lekk il faut mu naan dëgg la chaque jour am na koo xam ni moo war a aye togg añ dëgg la togg reer togg ndekki dëgg la kook bu dee tukki nu muy def daa war a batale il faut mu batale dëgg la kërug diine aussi waaw alquran ak tudd yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yor kërug diine mooy tax faydu bi di tàkk xéewal yi di am lépp di am mag ñi nag liñ ci soxla woon maanaam li ñu sampe woon kër gi li nga xam ne moom lañ sampee kër gi
yooyu noonu dañuy tànn ay nit ci dëkk bi jox leen ko séddale leen ko chaque jour que jafee dañ koy def léegi nag ki nga xam ne nag moo sasoo loolu war koo def su amee ngant soit dafay tukki wala dafa am ngant il faut kilifa gi ko joxoon loolu parce que biñ la koy jox dañ leen lii nag du faat bés boo amee ngant teelal la signalé ne am nga ngant ñu jox ko keneen parce que ñun ñu ko seqoon ñëpp kenn ku nekk am nga adjoint bu lay xaar waaw boo gàntewoo mi ngi mel ni imaam yi ñu ne imaamu ratib imaam bi ci topp imaam bu am ngant beneen imaam ñëw loolu doon doxal Thiénaba itam di taal lamp yi noonu la ko mag ci doon doxee macha allah xam naa ni foofu rek doyoon na émission doyoon na émission xam naa ki lay seen bu it jotee nga taxaw ci wetu imam Serigne Cheikhou Amadou di def loolu ngay def foofu leeral nga tey ni ndono la loo xam ni Baye Talla Gueye moo fa daan taxaw waaye am na yeneeni famille yoo xam ni tamit daanañ fa taxaw seeni njaboot nañu fàttaliku ñu gëstuwaat ku nekk taxawaay ya nga amoon ca penc ma nga daat koy téye ndax sa cër la woon ñu ngi lay jaajëfal Baye Mor xam naa waxtu li ci des bariwul ñu ñëwaat tuuti ci suñu anniversaire bi muy les 40 ans d'Ibn Mouhib de Pape Mor Gueye tey ñu nekk ci gàmm fii ak ci kanam tuuti macha allah nga war a demaat ca penc ma taxawu téere bi ban appel ngay lancé jëme ko ci téere bi ci boppam waaye jëme ko ci guddi gi tey yan taxawaay ak yan appel nga ciy lancé léegi gàmmu gi yàlla def na dugg nañ ci ak jàmm defe naa ni nag taalibe Thiénaba bu nekk su jógee di gàmmu ji bokk na ci li mu def ci xelam mooy su ñëwee fi mu dal li muy jëkk a def bu tegee ay bagage am waaw ma nga doore sax ca ba muy départ parce que loolu tam il faut ñu fàttali ko nit ñi waaw da nga jóg nga ne maa ngi dem Thiénaba damay gàmmu ji defar nga sa valise wala defar nga sa saak demal nga yeesal sa njàpp nga julli ñaari rakka def ko addiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene dem Thiénaba pour ziyaare ji pour ndokkeeli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisu juddeem départ ak njàpp su la yàlla wërsëgalee njàpp moomu nga egseeg moom Thiénaba soo ñëwee soo tegee sa saak waaw li nga war a jëkk a def mooy def ñaari rakka sante ko suñu borom parce que indi na la ci jàmm macha allah nuyu suufu maam Amari Ndaak saafonte ak ñi nga dalal waxtu wi la jëkk a fekk fii nga waaxu dem ci jumaa ji julli waxtu woowu ak ñoom dem ziyaare Seydul Mujaahid maam Ahmadou Ndaak Seck muy plan gàmmu bu leer waaw macha allah nga ziyaar ñi nga xam ne fa tabarakallahu ñëw fa tëdd ñaanal leen sa mbokk ya fa tëdd sa am di jàmm ya fa tëdd nga ñaanal leen ba pare nag fexe gëstu xam place yi nga xam ne ay place u ñaanukaay la foofu ci biir xabru yi nga taxaw fa nag ñaanal sa bopp ñaanal saw xeet ñaanal adduna bi ñaanal sa réew waaye ñaanal way dawee ñaanal sa bopp soo fa jógee nag nga dellu siwaat ci sa dal tey la gàmmu nga fas yéene ak lu mun a xew njàmme bul faat waxtu waaw parce que gàmmu si julli woo suba julli woo tisbaar julli woo tàkkusaan julli woo tibis julli woo gee gàmmu fi am fi ñaari fan am fi ñetti fan ñibbi gàmmu woo mu wóor la ni benn waxtu julli woo ko nga laaj sa xel ñaata salaatu ala nabi laa fa def mun la dara nga laaj sa xel ñaata laa ilaha illallah laa fa def mu ne la dara kooku kon booleel sa rang ca ña sëñ Ibrahima Seck doon wax naan fii place fóotukaay la am na ñoo xam ne buñ ñëwee dañuy fóot ba set wicc waaye seen potit moom am na ñoo xam ne buñ ñëwee dañ koy naan ñibbi yàlla nañ ci yàlla musal waaw dar nopp ya gëmm bët yi yuuxu ca kaw taxawaay bi lu ci nekk lan lay tekki defoon nañ ci émission waxtaan nañ ci macha allah ki toll foofu ma ngi ca tarbiya booba soo ko weesoo ñu dij la ci Ibn Mouhib bi nga dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xuus ci moom soo sooboo soobu ba ñu xam ni soobu nga ñu dugal la ci jumaa ji nga fanaan ci alquran ji jël ci dog yi ñaanal mag ñi moo tax
mbooloo sauvetage bu mag a ngi ci. gis nga loolu ñu jëkkee woon maanaam ñenn ñu sàggan ñi. waaw bien que yóbbu woo dara. mais ay sauvetage a ngi ci biir nag. sauvetage a ngi ci biir macha allah. ndax dafay am ñu rot si ñoo xam ni. la ñuy def dañuy yóbbaale ñennat ñi. waaw. waaw waaye góorgóorlu ba yóbbaale. waaw njàmme dafa gën ñu lay yóbbaale. dëgg la waaw kon li may soññi. mooy képp koo xam ne gàmmu si nga. na nga fexe ba boo julleegee ba reer ba pare. nga dem nag ca pénc ma. déglu Ibnu Muhayib yor sa kurus di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga dugg ci imaam ci jumaa ji jàngu alquran def say naafila wala nga dem ci daayira yi toog déglu si kar fa tabaarakallah. macha allah ndax loolu mooy gàmmu gi. waaw mu nekk lu am solo xam naa macha allah li olof naan lu jiwoo jeexul jógu fa Thiénaba TV ngi fi yaa ngi fi du ñàkk sax peut-être ci biir gàmmu gi ñu ñëwaat jàpp ci loxo yi rek nga mayaat ñu ko donte 20 minutes wala 30 minutes ñu barkeluwaat ci macha allah li nga xam ni mooy 40e année bu Ibnu Muhayib may fàttali mbokk téléspectateurs yi nag ni avant loolu El Hadj Pape Mor Gueye tant bu nekk rono na ko dara ay noppam comme ni mu ko waxee sikkar baatu laa ilaaha illallaah ànd ak daayira Nija Baawu bi nga xamee ni ñenn ñi ñu ngi dund ba léegi yàlla nañu gudd fan te wér waaye ñenn ñi yàlla jël na leen yàlla na leen dugal àjjana te ñu dëkk fa ci barke yonent bi di ñaanal El Hadj Mor Koddu ñang mi nga xam ni macha allah benn ngeen mu ngi toog ci plateau bi mu ngi toog ci salle bi macha allah moom gàmmu si na depuis démb di ko jaajëfal te noonu ngeen ko war a ànde ak ñeneen ñi ñëpp rek ñi nga xam ni yéen a ko war a ànd El Hadj Pape Mboup maa joojo parce que démb rek mu ngi def benn seede bu am solo jëmee ko ci yow ak ñeneen ñi nga xam ni macha allah ñeen ko bokkoon di ñaan yàlla rek yàlla na yàlla guddal fan te wéral leen ngeen yàgg taxawu penc mi xam naa dañ lay joxaat kàddu gi nga tàggatoo bu dul tàggatoo ñu bàyyi la nag nga dem say activité bu ko defee Thiénaba TV tamit continuer programme bi nga xam ni moom la am fii rek waaw Ndiame xanaa ñu doolee sant yàlla bu baax rek nuyu seen directeur Alpha Sarr nuyu la bu baax jaajëfal la nuyu suñu xarit nee naa ko barki démb li ma na xarit ci yow rek mooy sëñ Ablaye Wade ah waaw Ablaye Wade ma ne ko Ablaye li ma na xarit ci yow rek mooy gàmmu ba gàmmu moom laay gis fa tabarakallah di nuyu suma jarbaat yi ñoom Talla Sarr waaw Talla Sarr ak Lamine Mboup ak Lamine Mboup fa tabarakallah di leen ndokkeel ci liggéey bu rafet bi ñuy def waaw di nuyu sama xarit Serigne Mor Koddu Ñang waaw doomu Baye Amad Jama Ñang fa tabarakallah Baye Amad Jama ak sama papa ku nekk xamoon na leen mag ñi dañoo bëggante woon dañoo soppante woon dëgg la te suñu ànd itam man ak Mor mag ñi suñu waajur yi dañ cee dugal seen loxo dëgg la waaw signeel ñu ko fa tabarakallah kon yàlla na yàlla dolli ko ndimbal amiin sama xarit la tudde na ma doom ki ma tudde magum jëmm la kon dama koy sant waaw dama koy gërëm bu duggee ci dëkk bi itam jëmul fenn te kër yëpp ay këram la dëgg la waaye bu fi jógee bu ñëwee fii rek lay jëm si ci man di nuyu nag sama xarit yëpp damay bañ a lim di juum di nuyu sama xarit yëpp bàyyiwuma kenn ku nekk si ñoom la nga am muy teraanga fexe nga ñi jënd nañ bu yónnee ma ñi jënd nañ ci si yónnee ma lii ngay gis nii waaw ki ma ko jox cadeau sama benn xarit laa seeti rek ñu jaar fi mu koy liggéeyee mu présenté ma ko ni ko kii mooy jàng téere Ibnu Muhayib bi Thiénaba indil ma téere bi ma defaral la ko balaa gàmmu gay jot muy sama participation mu defar ko ni gis ngeen ni mu mel waaw gis ngeen ni mu mel fa tabarakallahu jekk bay bëgg a dee macha allah li am na solo rafet na trop xaajal ma ko def ko ñaari téere waaw gis nga ko ni ñu xaaj ko def ko ñaari téere gis nga def photo ma Amari Ndaak daal di def sama photo ci ginnaaw fa tabarakallah def ko 1 ak 2 parce que dafa xaaj Ibnu Muhayib bi li nag Ndiame bariwul loo koy gis moom waaw daf ko xaaj waaw damaa defoon sax man ñaari téere yu complet la déedéet Ibnu Muhayib bi partie 1 ak partie 2 partie 1 ak partie 2 ba pare mu ni ma nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku koy tagg nag bala ngaa laal téere bi waaw da ngaa war a li parfum la waaw parfum la da ngaa war a parfum bi nag xam nga lu ma jaaxal bàyyi moom waaw caméra yi waaw ak bu doon caméra yi moom da koy jël yàgg na waaye moom da ko wutal kër fii waaw wane ni waru fee jóge ndeysaan waaw da ko wutal kër ci suuf waaw da ko wutal kër gisoo ko waaw yéen na xam naa ne téléspectateurs yi waaw ma yóbbaale leen rek waaw ma yóbbaale leen ci parfum bi kii leen barkeelu leen waaw ma yóbbaale leen ci parfum bi après buñ paree ñoom dinañ laal waaw dinañ laal buñ paree dinañ ñam mais li moom noonu la demee macha allah liggéey bu mucc ayib la waaw liggéey bu mucc ayib la ki la ko defaral tamit moom nag daan ni ma nag sama tur moom waaw bëgg ma mu génn fenn waaw kon ñu ngi koy boole ak ki tax mu def ko muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydul Mujahid waaw dina génn ci
waaw yàlla de moo xam na. waaw yàlla xam waaw na yàlla xam na. waaw li ma sol itam waaw ki ma ko jox itam waaw ma nga ba Gàmbi waaw yónnee ma tissu bi waaw moom it nee na sama tur bu ko kenn dégg waaw mais yàlla xam na. yàlla xam na waaw ci suba itam waaw jotaat naa sama benn xarit waaw. boo xam ne dafa jékki-jékki rek daal di may yónnee benn ñaw waaw ci WhatsApp bi waaw. ni ma lii maa ko def ci yonent bi ndeysaan balaa suba di nga ci jot ndax ñëw nañ ko ba pare alhamdulilah. waaw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kon Ndiame daal 40e année bi gaa yaa ngi ñëw. non gaa yaa ngi ñëw nañ ñëw nag. waaw nañ gën a ñëw waaw gaa yaa ngi ñëw waaw ba gaa yaa ngi ñëw mais Ndiame waaw nañ ñëw rek. li ma ci gën a neex waaw mooy ñaan yi alhamdulilah. yal na yàlla nangu ñaan. waaw Ndiame parce que ñaan dafa am solo trop walaay dëgg la. waaw ñaan yi te nit ñaa ngi ñaan te ñaan yi maa ngi koy yëg dëgg la. waaw ma leen di sant nag di leen gërëm fa tabarakallahu ñaan dafa am solo lool Baye Ndiame daf ni ma woon am milliard ci bis xam nit ko xamul woon a ko gën macha allah Ndiame milliard baax na de baax na milliard baax na de. waaw fa tabarakallahu milliard baax na léegi bala ñoo tëj Thiénaba TV dafa am beneen jéego bu mu def surtout ci gàmmu 2025 reportage yi avant gàmmu yóbbu nañu sax ba Ndar yóbbu ñu feneen wax ci mag ñi tey Thiénaba TV ak programme mu gàmmu loo gis. waaw man dama kontaan ci yéen Ndiame keroog bi nga ma woowee téléphone ni ma suñu xel dafa nekkoon dem Ndar def benn caravane gëstuwaat mag ñi xam nga nit dafa bëgg boppam dëgg la te ndar fonk na boppam fonk na yëfam loolu ngeen def noonu bala ngaa gis xam nga fooy xamee résultat bi waaw daa ngeen teeru convoi bi waaw xaar ba ren ba ngeen teeru leen macha allah di ngeen gisaat beneen dimension convoi bi am ko ndax ñoom dañuy gis ni bàyyi ngeen leen xel dëgg la moo tax na ngeen continuer bu leen yem rek ci Ndar incha allah na ngeen dem ci gox yëpp na ngeen dem Gosaas na ngeen dem Kaolack na ngeen dem fa tabarakallah ba Rosso waaw na ngeen fa dem gëstu Linguère mag ñi ba Linguère waaw parce que Linguère kër imam Lokor waaw foofu yëpp ngeen dem fa dem Mbour tund Jandeer Dakar aussi tund Jandeer Dakar aussi Dakar ngeen ñëw Dakar waaw Dakar kilifa yëpp mu xaddam yi kilifa yi waaw base yi amoon foofu yëpp ñoom Baye Issa Ndiaye ñoom ñëpp kër Baye Issa Diagne kër Baye Alaaji Mbay Saw kër Baye Makumba Saw kër Alaaji Góora Sarr fa tabarakallah kër Oustaz Ibrahima Sarr kilifa yu mag yooyu yëpp nga xam ne fa tabarakallahu ñoo ngankoon Thiénaba waaw bari nañu du ñooñu dong kër Alaaji Mar Fay parce que Alaaji Mar Fay bien que taalibe Tiwaawoon la waaw mais deretam day fii la woon moo taxoon lépp lu mas a am fii la ko indi dëgg la moom itam njabootam yi xam ngeen ni fii rek la ñuy noyyee ñooñu ngeen dem seeti leen kër Baay Alaaji Sàmba Ndiaye waaw ñoom Mamadou Ndiaye ngeen dem seeti leen Mamadou Ndiaye moom itam xam nga ne li mu def nii ut fii kër gàmm gu nekk mu buub njabootam yi ak xaritam yi biig la may woon ni ma egsi na ñooñu ngeen dem seeti leen loolu dafay dundal diine ji Ndiame waaw loolu dafay dundal diine ji incha allah initiative bu rafet la incha allah Thiénaba TV xalaat bu rafet la ñu am waaye ñi ñu am ñu koy coordonné di ko administré muy président bi di Alpha ak yow mi ak ñi leen di conseillé ay boroomi xalaat lañu moo tax lépp lu ngeen def rek fa tabarakallahu dafay jaar yoon waaw macha allah ñu ngi lay jaajëfal nañ la Baye Mor xam naa bu fekkee amul leen loo ci dolli rek waaw li ma ciy dolli daal waaw sant yàlla rek la maa ngi santaat yàlla bu baax waaw di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag sama xarit Mohamed Aydara maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla gën koo dimbali di nuyu képp koo xam ni man ak yow jëflante nañu te nga xam ni jëflante nañu te jëflante bi yëpp yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko lal mënuma leen a lim ndax dañoo bari ndax ñi ma bëgg te defal ma ak ñi ma bëgg te mënuñu maa defal ñëpp a yem ci man te xam naa ne ñooñu dañoo bari kon nag ñëpp maa ngi leen di bàyyi ak yàlla bàyyi leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ndiame di gërëm nag waa kër gi sama rakk yi sama doom yi waaye sama soxna yi ñoom ñëpp képp kuy jigéen nekk ci kër gi maa ngi lay sant di la gërëm ndax fiñ ma teg dara manqué wu ci kon dama leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla nañu gën a ànd am naa fi nag ren nag gàmmu gi damaa am gan gu mag ndax xam nga ne soxna mère Thioune soxna mère Fat Thioune waaw dafa jóge nag fa tabarakallahu Tëngéej te kilifa la jigéen la mais kilifa la ànd ak njabootam yëpp ñëw gàmmul si ma fa tabarakallahu macha allah te wérul xam naa xëy na sax di ngeen ko gis ci image ci kanam waaw moom itam ñu koy ñaanal yàlla di am mbégte bu baax a baax ci teewaayam di ñaanal ñëpp fa tabarakallahu di gërëm itam waa daayira yaraax bi xam nga ni fii lañ daan dal ci kër gi waaye yaa doon wax léegi ku yokkul wàññi nga waaw tey ren yàlla def na kër gi nga xam ne moom laa leen topp tooloon tegoon ko ci loxo sëriñ Aatu Jenn
tey jii ña ngi fa fexe ba def nañ fa dara ren foofu la ñu dal ma leen di ñaanal yàlla yàlla na dal ba sedd guyu fa tabaarakallaahu lépp lu ñu yaakaar ci dal ba ak yaakaar ko ci cana ba yàlla nañ ko am kër gu yokku la rek fa tabaarakallaahu keroog bi ñu ñëwee fii di ma ko wax dafa ne dama leen ni dafa mel ni màggat gay keroog ma koy tuxal dëgg la benn la ci man ndax tey kër gu dolliku la ci man su ma neexee su ma amee gan ma yóbbu dalal fa kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm nag Abdou Jenn bu baax a baax ak waa daayira ba yëpp macha allah tabaarakallah macha allah xam naa am na loo xam ne bu ma tëjee te ñaanuma la ko ñii seetaan ñoo ma ko dul baal mooy ñaari bayit rek yoo xam ne ñu koy yëkkatil ci Ibnu Muhayib waaye balaa loolu yéen ñii seetaan ma wax leen ni li ma sol ni rafet na de li tax ma wax nag mooy dañ ma koo wax waaw dañ ma koo wax waaye maa ngi ciy jaajëfal baax yaay boutique muy soxna Maguette Gueye di sarak waaye nekk ku baax dafa yàgg seetaan ci wàccaayu gàmmu gi mun ma gis naa la de waaye xam naa ni sol beeg summi gi moom faaw ma jàpp ci moo tax mu tànn lii mu rafet lool macha allah mu ne ma daal man nga ko ak yeneen yu génnagul damay bañ wax ko ci kanamu grand bi bu ko defee mu am nu mu def. mais grand bi ren ku ko moytul mayul kenn dara de. ah bon grand bi mayul kenn dara. mu ngi noonu kon moom tamit nee na mayul kenn waaye loolu yëpp nag yonent bi la. xam nga sàng na nga wax lu am solo. nga ni yàlla def na bàyyee ci penc bi noonu lañ taxaw woon. waaye Baye Talla Gueye moo daan génne ci kër gi waaye njabootam yëpp tamit noonu lañ taxawee ci penc bi ma am benn philosophie mooy pencim Thiénaba ku ko jox sa bopp mu yor la c'est ma philosophie. loolu sama philosophie mais Ndiamé nag. waaw dina am koo xam ni. waaw dama koy wax mu def ndànk. kooku sëñ Adama Seck. ah sëñ Adama. sëñ Adama nii moom. ren mayu ma ko nii ren mayu ma la ko. sëñ Adama bi ba mu dem kër Baye Talla sëñ Adama mayu ma la ko ren. loolu moom na nga ko xam moom. macha allah bu nekk lu am solo Baye Mor ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. di wax rek dañ koy bàyyi mu yëkkati ñu tuuti rek musal ñu tuuti ñu doog a tëj waaw. allahumma salli ala muhammadin ren nag. waaw Ndiamé aw boobu moom laa génnee. waaw daa mel ni am na fan yi lu may dégg muy annoncé wu de. waaw te damaa bëgg gàmmu gi. waaw ñëpp gàmmoo ko. waaw ci fépp nag. ci fépp waaw fépp fu ñuy jàngee Ibnu Muhayib rek. waaw salaatu bi nañ ko jàngee waaw nañ ko tëggee nii. loolu daal moo ñëw ci. loolu laa génne waaw looloo génne. waaw macha allah. allahumma salli ala muhammadin sidil bashar وشفيع المشفع في المحشر اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر هو المصطفى المحبوب تبعا وخربة هو المصطفى المحبوب سمواج تبعا وخربة تقدس ذاتا ثم خبرا وتربة أيوة يقول وأنيكي هوى ومحبة أحب رسول الله شوخا وحزبة لعلي غدا عنحو بلا أحل جرى إيمانات حبجاه محمدا إذا شفع المحبوب جاز المبحرج Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokku téléspectateurs yi kon loolu rek moo doon macha allah avant première lañ ko sax tuddee muy émission spéciale boo xam ni seq nañ ko ak El Hadj Pape Mor Gueye di ko jaajëfal di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam te wéral ko mu yàgg a taxaw téere bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jaajëfal téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne ñoo ñu doon gunge di jaajëfal tamit équipe technique ñi nekk ci ginnaaw caméra yi nga xam ne ñoom ñooy permettre ngeen ñuy gis macha allah ñuy mën a échanger ak yéen. réalisation Abdoulaye Wade moom moo ci nekkoon waaye ci caméra yi Lamine Mboub ak Talla Sarr ñoom ñoo ci nekkoon son bi Alpha Ibrahima Sarr Adja Mami Diallo moom moo nekkoon ci montage bi Moussa Diame Gueye nag moo daloon El Hadj Pape Mor Gueye di la jaajëfal Baye Mor. jërëjëf jaajëfal bu baax Gueye jàmm rek yal na yàlla mu yàgg ko taxaw ci barke waaw moo nekk nii sama rajo nee na moom mooy télévision Thiénaba TV sëriñ bi ban télévision mooy sa télé
ah xanaa Thiénaba TV jeex na man boo ma bëgg Alpha fii ne boo ne Thiénaba TV rek ma génn adduna sépp a ngi may déglu Alpha bismillah Thiénaba TV boo naa Thiénaba TV rek ma génn nee na booy xool ci YouTube bi ni Thiénaba TV rek daal di gis Baye Assane ak waxtaanam yi jekk yi kaar ak turu yàlla yi muy joxe ak ñaan yi fa tabaarakallah waaw jërëjëf Seck yàlla na nga fi yàgg amin Seck amin waaw siiwar na gàmmu gi nee na siiwar na gàmmu gi xool naa ko nee xool na gàmmu gi mu neex lool TV lañuy woo suñuy xew ak conférence Thiénaba TV lañuy woo suñuy xew ak conférence Thiénaba TV lañuy woo yéenay sagub diine ji waa daara bég nañ ci yéen yéenay sagub diine ji waa daara bég nañ ci yéen dama doon zappe yam cib seen laajte ñu ni mooy Thiénaba TV ma jël saa way wi jëmale ci yéen jox askan wi ñuy bége dama doon zappe yam cib seen laajte ñu ni mooy Thiénaba TV ma jël saa way wi jëmale ci yéen jox askan wi ñuy bége dama doon zappe yam cib